xam nañu cofeel gi mu am ci Sëñ Babacar Si beneen bi ci des tamit xam nañu respect bi mu am ci ñun léeg-léeg damay wax ne nit ak koo mën a doon ay milliards bu la ko yàlla mayee bu ko yàlla mayee nit te yow mi tagg Yonent bi kooku respecté wu la bàyyi ko parce que man li ma gëm mooy li gën a cher ci àdduna Yonent bi la te man gëm naa ne am naa ko kon man damay jàpp ne nit boo ma jàppee noo ma war a jàppee rek li may def mooy bàyyi parce que ki tax yàlla bind lépp sallallahu alayhi wa sallam yàlla dimbale nañu suturaal ñi ba buñ ci àddoon ñu déglu ñu kon nag loolu du ma ko am ba noppi di topp ci ginnaaw nit bay ñàkk cër boobu lay moo tax Birane mi Sëñ Babacar ne li ngay wax nii ne li may wax nii Serigne Abdoul Aziz Al Amin Serigne Abdoul Aziz Al Amin ca Ndoukoumane Ndiaye mu ngi toog Serigne Modou Ndiaye toog sëti Maam Rawane Ngom yëpp toog mu ne Serigne Modou Serigne Babacar Si daf koo woo ne ko Abdoul Aziz kaay mu ñëw mu ne ko nit lu mu oyof mbubu bu nee damaa bëgg ànd ak yow te yàlla tax bu nee damaa bëgg ànd ak yow te yàlla tax àndal ak moom te yàlla tax waaye lu mu foor garab waaye lu mu foor garab ak ndomba tànk bu ko yàlla mënti may bu la nee faalewu ma bu la nee faalewu ma la nee ko yawmal qiyaam bu ñu fa daje nee na la Yonent bi jur sallallahu alayhi wa sallam dégg nga Serigne Abdoul Aziz Al Amin ma wax loolu kon wax dëgg yàlla itam Sëñ Babacar mi dëggal na li may wax waaye man boobu man dafa am lu may doxi am lu ma gëm mooy billahi wal kitaabi man ñi may àndal sax xam nañ ko ci man parce que man dama gëm ne lu dul Yonent bi li ma yor ko gën mooy Yonent bi kon nag ñun ñi nga xam ni am nañu ko parce que léeg-léeg da ngay gis nit topp ci ginnaaw nit di daw ngir yàlla amu àdduna mbaa alalu àdduna man ku dul kii liggéeyal Yonent bi du ma la topp wallahi bu ma demee bay ñaqal nit ci àdduna kii liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la lii kenn du ko yor di doy nee na lii kenn du ko yor di doy di te wax na dëgg dañoo ko ay ndogu keroog dañoo am fu ñu woo ay ndogu keroog lu mu wax nee na dafa am fu ñu woo ay ndogu keroog nee na dafa am fu ñu woo ay ndogu keroog ñu ndogu ba pare ñu ndogu ba pare ñun ñu xaar leen nee na ñu ne ñu xaar leen ay ceeb ay suukar ay diwlin ma gis ñu taxaw ci mbedd yi rang nee na mu gis ñu rang ci mbedd yi ma ne leen mais lii bokkuma ci ñi ma àndal bu ngeen mënta yëg sama oto ñu dem ma ne leen bu ngeen mënta yëg sama oto ñu dem ngeen jël taxi fekk ngeen jël taxi fekk ma kër waaye nekkuma fii di rang ceeb ñu yëg fekk si ma si ko léegi Maodo bu animateur ndeke Maodo animateur mu ngi xool affaire bi nee na mu ngi jàng geste bi rek ñu dajewaat Mbour Tukulóor ci benn conférence sama conférence bi mu tukulóor jeudi nee na conférence bi tombé woon ak jeudi mu ne ko lu ma la naw gën naa koo yokk bi gars yi xaar ceeb ak dëwlin da nga leen ni kuy ñibbi topp ma kuy xaar nag boo paree nga jël taxi dégg nga loolu ful laa koy maye waaye doye di ba mel ni tabarakallahu lu kenn sañ taw nañ ma baal nag parce que léeg-léeg nit ne diw moom day wër di wax rek waaye du loolu da di li ñu am Seydil Hadji Malick dani fa madhul Mustafa fawzun bin alayya min alxanini maam nee na tagg ko moom Yonent bi teraa ngay àdduna la tedd ngay àllaaxira la tey ñun mag ñi ñuy raamal boo jaaxlee dem Touba ñaan yàlla nangu Serigne Bamba li mu am nee na Yonent bi ci barkeem la ko yàlla maye Seydi Hadji Malick kazalik Cheikh Saadou Abi maam Cheikh Ibrahima Niass ku ci ne te ñun ku ci yor milliard tey sa Serigne laaj la ko nga jox ko te sa Serigne yaakaar Yonent bi ngay tagg Yonent bi di doyee ci kii wax ma ñaari bëri ci Yonent bi ma firi ko te daaneel يا زولي فما لعندي نصيب xam nga lu tax may firi mooy فما لعندي نصيب xam nga ñu ngi ci 29 mars Alaaji Mansour Sayyidul Xawmi bis ni ki tey la génnoon àdduna يا زولي فما لعندي نصيب te damay wax ni ñaari kaala lañ koy woowee Alaaji Mansour ñu ne ma lu waral ñaari kaala yi ma ne la bàyyam Maodo daa amoon daaray nit am daaray jinne bu jàngaloon nit ñi ba nit ñi jeex day dem jàngali jinne yi bu waroon a jàngali jinne yi mënul dem day jël kaalaam ràng ko Alaaji Mansour kaalaam ak kaala baayam tax ñu naan ko borom ñaari kaala yi Alaaji Mansour borom 29 mars يا زولي فما لعندي
نصيبه Alaaji Mansour dem Madinatul Munawwara altine 1944 di tagg Yonent Yàlla Muhammad يا عزولي فما لإني نصيبه tagg Yonent bi ci xaraf bi ñuy tuddee yaa iya mooy araftu lisan ma yaa azuli يا عزولي فما لإني نصيبه wax naa ni baayam Alaaji Malick daa taggee Yonent bi turu Lamin ñu ne ma luy Lamin ma ne laami ya miimi ya ak nuuni ya te waxoon naa la laqad hada qalbi lil xalini ajulu mooy laami ya miimi ya Alaaji Malick taalif ñetti miimi ya primaire secondaire ak lycée taxaw nekk directeur de l'université moom Seydil Hadji Malick nuuni ya Alaaji Malick bindi nuuni ya te waxoon naa la ne la asbaha maa'u mahabbatina lir rasuli xawra fa kunna natasaalu an nabi yati bi maa'in ma'ani nun ida dahara alxaaji Malick bi liwaa'ihi wa bi maarifatihi wa bi taqwaahu wa bi hudaahu fa ataa ra'yan lidam'aani maa'an ma'ayna nun Alaaji Malick ne alaa yaa daadu way xakin rabiini boo ko boolee muy Lamin Alaaji Mansour jël yaa iya dolli ko ci muy Lamin Alaaji Mansour moomu nag wax naa la ne la moo fi jógee woon aljumma 29 mars 1957 te mooy magu Alaaji Abdoul Aziz Dabakh mi wax yu rëy ji يا عزولي فما لعندي نصيبه Mawlaaya Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh da ngay dégg borom Quran borom 40 ans 6 mois ma ne la teg ci astafirullah da nga naan borom 93 ans tout à vie zéro faute ni retire baayu Serigne Maodo Sy taajul udaba yi wa adibul ulama yi Mawlaaya Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh borom bax ibn Ousmane fa baxin ya sayyidi wa maladana man kana xaatim asrihi ya azuli يا عزولي فما لعندي نصيبه يا Alaaji Abdou nee na rasulillah ya azuli يا عزولي فما لعندي نصيبه Alaaji Abdoul Aziz Dabakh bi doon jaamu yàlla ba fajar jot mu ne ko yàlla maa ngi lay ñaan bu dee am na kenn ci xeetu Yonent bi ko war a dem safara bul ko yóbbu safara wal ma ko ma fees dell safara nga dugal ma safara ñëpp dem aljanna ci barke Sayyidina Muhammad ya azuli يا عزولي فما لعندي نصيبه Alaaji Abdou nee na ya azuli yow mi may yedd déglul de boo ma dégloo dégg pamaali hindi jigéen ju ñuy wax hind am na ñu ne moo dàq ci àdduna nasibun benn cër amu ko ci sama xol في فؤادي fii fu aadi ci sama xol دعني ولا ميلا ay waay bàyyi ma bul ma yedd Yonent bi laa bëgg إن حبي لمثل هند حرام bëgg gi ma ko bëgg moom Yonent bi xaraam na mu bëgg ko keneen فاعرفني يا خير أباي nee na samay mbir nëbbuwul Yonent bi laa bëgg قد سخاني ey nandal na ma كأس المحبة ربي kaasu cofeel la ma yàlla nandal بالفيودات jëlee ko ci géej ga nga xam ne خاتم الأولياء mooy mottali bëggalaa ko nii يا عزولي ey yow mi may yedd فاصرف عنانك عني bul bëggal sag yeddaange ci man واطلب بخير da إنني nga sàkku ji yiw naka man في فنايا ay waay jeex naa tàkk waay ci bëgg Yonent bi خمر شوقي sama sàngaray cofeel من دعوة لا يبالي bu ma ko naanee dootuma faale من أتى لا ku إيمان dikk di ma yedd بدون ci lu كراي dul bëgg waay مقتاها bëgg rasulillahi مقتاها bëgg baayu Fatima bëgg مقتاها baayu Roqaya لمسلمين نجاة ñeel borom Bakari assurance tout risque la وأمان sécurité la من حول يوم الخاية ñeel tàngi ëllëg yawmal qiyaam إن حب النبي bëgg rasulillahi حالة jaxasoo الأمي ak samay yàqu إن حب النبي bëgg rasulillahi يمدون رياي rek te ngistal إن taxul حب النبي bëgg Yonent bi حالة الأمي jaxasoo ak samay yàqu هذا سيخي sama cofeel yëngu na بخير البرايا bëgg Yonent bi وسر mooy اللطفي jëm bi ñeewante أكرم الكرماء tedd ñi tedd سيد المرسلين yaay sangu Yonent bi هادي yaay البرايا jubal ci jaam ñi يريد الله yërmande Yàlla وابن yaay زهراء baayu Fatima فتاح النبي ana ñi bëgg maam Serigne El Hadji Malick jàmbaar ji ma ndax dañoo ñibbi ana ñi bëgg Serigne Babacar Sy magi Alaaji Abdoul Aziz Dabakh waxoon naa la ne la Serigne Babacar 25 mars la fi jógee woon 1957 seetal keroog ba may xëyee fekk Rasul ak Maodo suñ koo gis mu nga singem di jooy ngir di xalaat rek ko demam Ahmad Tidiane moo ne bëreet roof leen limaan te yooye saar nu yóg mbooloo ma sant leen xol yëpp dal ñu ne xerem bu nga naan mbooloo ma siggi leen ndigaale may amul morom kutbul astar bu toll ni may sax ci sunna ak tariqa cheikh kii mos ta def lu ñu ko jamee gaaña fa teew te ulama dégg kàddoom xam fa mu jaar ñoo njëkk a gëm jaay
jaayante nañ déglul ma lim nga xam ñi gëm alaaji Ahmad Wade Mbour Alpha Top Anta Wali Thiès alhaaji Tidiane Ñang Tandar seetal ma ñi ma lim bu wér ñooy ulama u réew mi tey ku ñu xool ba fal la ngay ngañaay mooy leen ci cheikh bu leen gërëm jaaraama cheikh Ahmad Tidiane al maktum mi ne surandoom cheikh Seydi Ahmad Tidiane neexul ba neexul qutubi abal abbas yabna Muhammad bi fathil mimayni al ula wa sani mooy maam ja Muhammad bi dëngu mooy baay gi ak lu ma di xew Serigne Babacar Sy waxoon naa la ne la moo taxoon ñu ne ma maq sa di popa ngin tal laa wala ngësabin la gën ci waa waru xaqan maqsadul alami donc Serigne Cheikh ne qad istaqbaluni is wasaltu bi si demba fa qultu lahum bishran bi bishrin ay waay samba wa kullu fatan adda ila al birri haqqahu yawaddu liqa al asdiqai bi kër jëmba fa salaamun alayha bal alayhim yura lahuma nuurun ca kër amrin kumba Serigne Babacar Sy mi taxoon ñu ne Serigne Babacar ak lu mënti xew mu ne wa haysu ma laqaytu minhum wahida yaqulu ma ibni yakunu shahida ajala qalbi ta'ayhim maqlufun nono way way min baynihim سيسي لدى تحقيق القول وعمل وذاك دب مثبت مع مسك وثبت لفظ الحديث مع اسك بايم Serigne Babacar Sy moom laa la wax ne la Alaaji Pape Samb moom ngay dégg yëpp ñi jàng tubaab ma ne seen maam Alaaji Malick mooy l'homme qui de par sa plume et son encre a réussi à combattre l'ignorance et l'exploitation de l'homme par l'homme sacré père de Serigne Babacar Seydi El Hadji Malick ibn Ousmane ana ñi bëgg Alaaji Malick